asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw seen juróoleemi maanaam man nag olof moom dama xaw a jafe pour wax ko seen juróomeelu voilà seen juróomeelu numéro si secret yi ma leen waxoon ne dina leen ko jox incha allah. waaw tey nag ma indi leen si boo xam ne si wàllu diggante yi daal la ba tey mooy déggoo si surtout famille boo xam ne parfois da ngay gis ne da ngay ne si kër ñii dañuy jëwoo ñii meroo fii jëkkër ak jabar parfois nekk duñ tuddante duñ taasante te doo xam li ko waral te yaakaar naa ne ñooñu ku leen dëkkoon micro wax leen ne leen li ngeen dund neex na leen xam naa ne ku si nekk dina wax ne neexuma ku sañoon da nga dund ak sa morom dund bu neex mais jamono moo toll foo xam ne doo comprendre yu bari jafe-jafe yi nekk si biir yaay ak doom sax day am ay problème ay mag ak rakk duñu wax dégg nga ay sœur yoo xam ne duñu wax jëkkër ak jabar duñu wax bari na daal waaw bari na duñ koy gis waaye boo nekkee si famille nekk si kër moo xam nga nekk jëkkër ji wala jabar ji wala nga nekk koo xam ne si membre famille bi nga bokk gis ne yu bari ni neexul ci kër gi am na nag yoo xam ne dañ koy liggéey sax si côté boobu di ko def si ñam dégg nga waa kër gi yëpp bokk lekk ku si nekk rek bu si lekkee day bëgg moromam yooyu am na yooyu mag ñi dañ ko daan def. mais itam dafa am yoo xam ne yooyu si wàllu xawaatim la ñuy bind mu ànd ak ay saafara yu demee noonu mais nag damay conseiller ñi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi bëgg nekk si jàmm si famille ak seen ay ñu bëgganteel seen jëkkër seen jabar ku mënti doon incha allah maa leen di jox secret bu am solo lool bu nekk si suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad muy lu yomb loo xam ne ñëpp mën nañ ko. muy xale muy mag muy góor muy jigéen ñëpp war nañ war a mën surtout ixlaas su dee bu dee jullit nga waaw kon nag muy lu yomb loo xam ne ñu ngi koy def si waxtu 2h ba 3h du matin diggante boobu julli la rek amul bind amul dara bind kese dëgg sax zikkar la kese amul bind waaw kon yomb na ixlaas bii ngay jàng da nga koy def ñaari rakk bu nekk soo mënee jàng rakk bu nekk juróom fukk mooy 50 juróom fukki qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad soo ko mënee jàng 50 fois boo taxawee nga jàng 50 fois pare rukkon su joot def sa yëpp pare jugaat defaat mi ñaari rakka waaye nag waxtu bi nga xamante ni moom nga sëppee sa jëbi si sa sajaada waxtu boobu noonu fekk boobu noonu wasjud waqtarib bi fekk waxtu boobu noonu yaa ngi sëpp sa jëbi si suuf si sa bakkan bi day tegu sa jëbi tegu lépp tegu foofu noonu lépp loo bëgg ñaan ko fa sa diggante si kër gi nga nekk noonu lépp loo fa bëgg rek si juboo ak sa jëkkër sa jabar waa kër gi yëpp neexoo nekk benn defal lu la neex ñaanal lu la neex foofu si diggante boobu ginnaaw boo defee 50 fois ba pare saa boo sujjootoo da nga koy wax ba ñaari rakk yëpp mat incha allahu rabbi soo ko defee yàlla dina leen dimbale si diggante boobu te yow si lu diir bu gàtt rek fii ak weer da nga teglante ko def yor da nga gis résultat yi mu leen wax di jox naa ko ñu bëri ñoo xam ne def nañ ko tey alhamdulilah. am na tam beneen yoon bi ñu koy liggéey mais loolu si talsam ixlaas la ak xawaatim ixlaas bi ñuy liggéey mais loolu saafara lay nekk da ngay jëfandikoo saafara bi ba pare soo paree nag doog a def loolu waaw boobu day ànd ak saafara bu may wax ni saafara lay ànd nga def ko sa yaram ba pare doog a def boobu tam benn mbir ma boo loo xam ne daanaka dafa kii waaye ñun li leen mën a jox rek la leen jox yi nga xamante ni yomb na si yéen te bi ngeen ko mën a def sans ngeen def si erreur te itam dama leen wax bu nga secret yi mu leen jox man du ma yàlla nit kese laa yéene laa am di la jox ay secret parfois ndir woo ma def naa lii gisuma bu ma sañoon yéen ñëppay am satisfaction si li ngeen def ndaxte jox rek laa leen mën li si des nag basira beeg fatxu beeg ubbeekaay yeeg li si des yëpp yàlla la soob kon nag yéen a yàlla mottali lépp képp ku nekk yéene bi ngay def te yéene si jublu si lu baax rek li ngay def yéen a ko yàlla sottil man lu laa li ñaanal waaw yàlla nag moo yor kàddu gu mujj gi moom lañ koy jox yàlla na sotti lépp si zaare si baati neexal diggante yi ubbi wërsëg yi may ñu wërsëg bu yaatu aar ñu asalaamaaleykum